asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen ñaareelu vidéo ci cours bi di Microsoft Office Excel ba tey ci seen plateforme Akan Mentor tey nag ñu fas yéene xool ci ñaareelu cours bi nan ngay def soo bëggee bind texte ci sa biir tableau Excel kon ñu dem ibbi Excel damay tàppee Excel nii donc logiciel bi daal di ibbeeku ma créer benn nouveau tableur donc soo xasee ba ibbi sa document Excel su fekkee dama bëgg bind fii dara donc da ngay cliquer rek daal di bind par exemple gis nga bind naa titre ma daal di cliquer ci beneen case bu fekkee dama bëgg bind fi leneen ma def nii soo bëggee bind encore ba tey mën nga def nii voilà donc da ngay cliquer rek daal di bind donc loolu mooy ni nga xam ne noonu la ñuy bindee texte ci biir case donc da nga ciy cliquer rek après bind ak sa clavier automatiquement texte bi dugg par exemple nii def monsieur léegi nag am na lu gën a yomb pour nga déplacer wu mooy sa touche flèche yi nekk à droite ak à gauche donc par exemple su ma bëggee dem bis stop damay bës flèche bi nekk nii sama clavier rek flèche droite bi daal di bind fii voilà donc ma defaat flèche bi encore voilà bon flèche bi suuf moo lay wàccee donc gis nga may déplacé wu uniquement ak sama flèche sans utiliser souris bi fii man gis nga boo commencé bind sax da lay suggérer fekkee jotoon nga bind dara voilà donc bind li voilà donc nga daal di bind li nga bëgg donc li mooy nii la ñuy bindee kon bu fekkente ni da nga bëgg modifier dara nag par exemple fii ma juumoon bind au lieu de monsieur ma bëggoon bind mademoiselle damay ñëw ma double cliquer donc su ma double cliquer gis nga ne souris bi kii na mën naa effacer li ma bëgg daal di remplacer voilà donc boobu kon saa yoo bëggee modifier dara rek da ngay foog nga double cliquer boo double cliquer rek gis curseur bi noonu nga daal di changer li nga bëgg changer waaye bu fekkee double cliquer woo par exemple fii au lieu de Dakar ma bëggoon def Kaolack su fekkee da nga ñëw cliquer rek commencer bind dafay effacer li fa nekkoon bind lu bees li par exemple gis nga da koy effacer automatiquement donc kon nga moytu effacer boo soxlaa modifier da ngay double cliquer mais soo cliquer ci kaw texte bi rek daal di effacer kon da ngay daal di bind da ngay gis ne dafay effacer kon texte ba fa nekkoon kon loolu lañ leen indiloon ci seen ñaareelu cours bi pour war leen naka ngeen def pour mën a saisir texte ci seen biir tableau Excel.